كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا. jërëjëf mbokk yi ñi ngi continuer di àndaat ak yéen fii ci liggéey bi di kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad ñu nekk fii continuer di wéyal liggéey bi rek ànd ak ci plateau bi Serigne Fallou Gaye ak Serigne Cheikhouna Gaye. Serigne Fallou mu yor genn kuréelu xasida bu ku judd ci kuréelu Maharif muy kuréel goo xam ne moo tënk ñeent fukki daayira ak juróom-benn yi nga xamante ni ñooy liggéeyal Serigne Cheikhouna mu doon kuréelu xasida goo xam ni judd na ci bu yàggut waaye di dox doxin bu am solo. xam naa ginnaaw bu ñu ko joxee micro bi rek dafay nuyoo mu gën ñoo yaatal taxawaayu kuréel gi ak naka lañ def ba taxawal kuréel gi ak ci ban kuréel gi ban programme lay dox fii mu toll kon sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaar. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Cheikhouna Xuma ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di siyaar mbokk yi nga àndal ci liggéey bi di siyaar mboolem waa Soldar TV di nuyu Serigne Cheikhouna Gaye mi ma feggool ci waxtaan wi di rafetlu seen taxawaay ci fan yi ak ci diiran màggal gi yëpp mu mel ni andi nguñ fi laaj ñu laaj bu am solo ci jëm ci wàllu njàngum xasida ak wàllum kuréel sun borom dogal na ni nun ñii di wax ak yow di ndongali Fallou Gaye ñun la ñuy di tudd kuréelu Maarif gi mel ni ñu lañ teg ci bopp bi ngir doon ndongab ñi nga xam ñoo nekk suñ ginnaaw di leen doxal ay yónnante mu mel ni kuréelu Maarif taxawaay bi dara warul lu ko dul taarub kër gi ak sagub kër gi te jàpp na ni lu yell la lu war a taxaw la ndax fépp fu mu am yell fa lool gën naa yellati fii ci kër Serigne Cheikhouna moom Sëñ Blaat ndax Serigne Abdou Lahad mi ñu sunu yaakaar tey ëllëg di borom pàkk bi njàngum xasida ak njàngum kuréel da cey def lu am solo ndax jàngkat yi nga fiy dégg ñëpp fii mu soq ko ba tey may wax ak yow nii jaar nañ ci keppaaruk Sëñ Blaat te bu njëkk sax njàngum waa kër Sëñ Blaat rek moo amoon muy daanaka kuréel Baye Mbaye ñang boobu ñu bari ci lañ soq ko ci lañ tàmbalee njàngum kuréel ci lañ dem ba njàngum kuréel gën a yaatu ba dem ba bay roy waa kër Sëñ Massamba yëpp waaye boo xoolee lu mel ni suñu mbokk isbu yi nga xam ne njàng la leen xamee ñi ci bëree bëri njàngum Sëñ Mbay ñang lañ njëkkoon a xam te Sëñ Blaat suñu yaakaar tey ëllëg daaj yi ñuy roy nii ci mag ñi lu mel ni sëñ may bi ak yeneen ci des ñëpp kaset yooyu moo woolu mag ma ko jàng mu enregistré ko ba tey ñun ñu mën cee tànk kon buñ ci doxee buñ ci waxee ba kuréel boobu war a mën a am fii ci kër Sëñ Cheikhouna damaa jàpp ni ku ko dégg yell na te ñi ko déggit ban ne am na dañ ne lu waroon a am bu yàgg la waaye day daa tollanteeg lu suñ borom jotal rek mooy jot njàngum kuréel mi nag lu mel ni gàmm yu ñu génn ñu ngi ci nekkoon ak ñi nekk ci kër gi di nam nabi ci wàllu gàmm gi doon ca dox di ca yëngutu ba suñu borom dogal am cay tawfeex ku mel ne sëñ Xaadim Mbàkke moom Sëñ Cheikhouna ñëw moom itam fekkuñ ci ba dugal ci loxoom bu baax mu ñor ko lool mu bëgg ko lool ba tax na gis nga tey kon njàng bi gàmm gi fa mu yegg lu tollook ñetti kuréel ñooy fanaan guddi ga di jàng njàngum barsan sëñ Xaadim yor barsan di ko jàng kuréel bi yor mu xaddimatu bi yor jës bu bi yor mu waay bu ci noonu lan doxee nag ba ñenn ñi nag ñu xalaat ni kon kuréel daa war a mën a dox ci ay programme répétition yi ñu wut ak groupe WhatsApp ndax nit ñi dañoo xaajale ko ñii dañoo nekk Touba ñii nekk Thiès ñii nekk Mbour ñii nekk Dakar ñu wax ci roy technologie bi da ci répété muy lu mel ni WhatsApp ci la ñu daje di ci répété léeg-léeg bu ñu amee lu man ñaari weer daje fii ci kër Sëñ Cheikhouna gi samedi le 13 bi romb ci biñ waree daje nañ fii ci salle bi yendu fee répété muy waa Dakar ak waa Thiès ak waa Touba ñëpp léeg-léeg it ñu def répétition locale mooy ñi nga xam ñoo fiir Touba rek daje répété ñoom képp def nañ ko ci fan yi ñi féete Mbuur Dakar daje répété ñoom képp bu ñu demee ay weer ñun ñëpp dajal lu ñu fenn ba ci loolu daal la ñuy dox ma déggee sab laaj daal tënk bi pour mu bañ a gudd ba tax na kuréel gi tey ci bisub tey bi ñu nekk ñoom ñoo nekkoon fi prestation fii ci biir mbaar mi ci baas mag bi tey ci ba bi ñuy noddee tisbaar na kon sëñ Cheikhouna loolu daal laa ci mën a tënkagun ba keroog leneen di kat waaw. jërëjëf sëñ Fallou gis nañ ne kuréel gi def nañ benn jotaay bu am solo ci yor-yor gi. ñu gis njàng mi mucc ayib lool. ñu bëggoon a xam kuréel gi ndax ñi ci nekk dañuy daje lu baree wala seen répétition yëpp parce que bastab lay jaar ndax njàng bi dafa mel ni kuréel gu bokk fenn fuñ dëkk bokk jotaay chaque jour di répété doo ñoom ñëpp ndax dafa kawe njort lool.
ban pexe ngeen def wala ban système ci ngeen nekk ba loolu mën a jàppandee noonu tey di mu kawe njort loolu nii. jërëjëf sëñ Cheikh naa ci laaj boobu mel ni xaw naa ko laal sama biir wax léegi sax kuréel gi dañoo nekk ci gox yi fasanti ko comme ñi nekk Touba sama classe gi ñi nekk Dakar ñi nekk Thiès mënuñoo nekk ay bis gu ñu daje wala bis suñu daje waaye ginnaaw lu mel ni WhatsApp bi am na nañ ci jéem a mos dara kas néew dajaloo ci benn groupe bu ñu dajaloo jël benn xasida joxe ca ay bind leçon ni bii kat bëgg nañ la 2 ba la 10 bëgg nañ bind yii kenn ku ne mokkal ko ci daaju diw mokkal xasida gi ci araf mokkal daaj bi soo ko defee boo répété ba jàpp ne dégg nga dugg ci groupe bi tari soo jàngee lañ la répété am na ñu yor wàllu loolu ñuy wax conservatoire lu mat juróomi nit ñoom ñoo tënk njàng mi ñoom ñooy génne programme bi da leen dugg xoolal la saytal la ba xam ci li nga jàng ci daaji mag mi ndax indi nga ci araf ndax indi nga ci noonu lañ koy dajalee bu kii jàngee leçon kii jàngee leçon ba leçon boobu jeex beneen semaine ñu juraat beneen leçon léegi-léegi it ñi nekk Touba ñu jàppandal leen ko ni leen benn bis ci àjjuma ci njëkk ci weer sangam ñëw leen kër si yoon daje fa local répétition locale mooy li ma la waxoon léegi waa Thiès def nañ ko fi ay yoon ak daj booleeg waa Mbour ak waa Dakar ñoo bokk genn kuréel waa Touba bokk fenn bu nemee ba lu man ñaari weer a ñetti weer ñu woo ñëpp nag dajale leen fii ci kër si Cheikhouna bi ginnaaw bu ñu waree rek def nañ ko ci loolu lan nekkagun bëggaat nag gën a dox jëmaat ci kanam donte nag liñ ci war a def lépp defagun ko waaye ñu ngi ci tàmbaleegun loolu ba keroog ñu ci mën a amaat leneen loolu daal mooy secret bi suñu Cheikhouna waaw. jërëjëf xam naa beneen laaj fi ñu daaneel rek njëkkante waxtu bi mooy kuréel gi ku ci bëgg a dugg nan ngay fan ngay mën a jaar ba dugg ci kuréel gi ndax kuréel gi dafa doon loo xam dafa tënku ci kër sëriñ bi rek wala képp koo xam ne xelam ak màcc na ci nekk ci wala am njàngam yegg na ci suñu mën a bokkee ubbi ngeen bunt yi ak mu dugg ci ak bu ci bëggee dugg fan la mën a jaar ba dugg ci. dëgg la jërëjëf laaj bu am solo liggéey bi liggéeyu sëriñ Touba la moom dañuy xam tàmbali bi rek waaye yemuwaay bi mun ñu xam fu mu toll jàpp naa ne sax kuréel gi am na doonte benn la wala ñaar ci ñu ci nekk te xëy na siyaare wuñ ci kër sëñ bi waxuma laak nag ñi ci bokk bu dee wàllu daayira si kër sëñ Cheikhouna yi moom annoncé nañ ko ci bëccëg ñëpp lañ ci tàllal loxo moom daal saa bu ne bëgg nañ kenn ku ne boo amee pas-pasum njàngum kuréel wala sa xel màcc njàngum kuréel kooku lañ yittewoo lool ba tax na boo jeexee kuréel gi da nga ci gis ñi ñu naan soldaar yi am nañ ci da nga ci gis ñi ñu naan dong suñu Cheikhouna yi jaar daar ci am nañ ci da nga ci gis ñi ñu naan maarif 1 da nga ci gis ñi ñu naan maarif 2 ba maarif ndax mboolem suñu Cheikhouna yi maarif lañ tudd ba loolu tàmbali bi daal mel na loolu lépp moom ay bunti feeñ nañ ci ndax ñi ma limal ñu ngi ci di séentuwaat nag ñeneen ñoo nga xam xëy na communication bi dese naa yegg ci ñoom te loolu nu ci am yaakaar ci lu mel ne Soldat TV mi ci liggéey bu am solo bii ñuy def mu mel ni kon danañ leen tàllal loxo ci looloot gën noo jàppale ci mbirum kuréel gi communication kuréel gi ba ñu xam ne daal liggéey Serigne Touba la ñu koy liggéeyee ci keppaaru Cheikh Abdoul Ahad ci sunu jëwriñ Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdoul Ahad amul tàmbali nañ daal ñun waaye fi mu yem xamuñu fu ñu koy appal lu set ta seel daal la ñu wër ak sagub kër gi ak gën a jëmale kër gi ci kanam lii daal mooy wax ci Serigne Cheikhouna. jërëjëf sëñ Fallou ginnaaw bu kàddu yi leereet nañ ci laaj ak tontu yëpp ñu la jaajëfal bu baax xam naa di duggoon ni sëñ Cheikhouna du ko moom ci wàllum organisation bi ndax ku gis kër sëriñ bi ak màggal gi gis nañ taxawaay bi mu ci am lu jiitu màggal gi ba ci tey di bisub màggal gi muy ci wàllum bernde ca gan ñi ci organisation bi loolu nag dañ ko siy jox rek moom mu sànni ci ay kàddu ndax xëy na moo ñu gën a maîtriser foofu ndax biir këru sëriñ moom xam nañ ni organisé si da xaw naa jafe tuuti ndax am na coono yu mu ciy jànkoonteel wala am na ñeneen ñu ko ciy jàppale ak yooyu yëpp moo xam naa bu julee ci kàddu gi rek dañu gën a fara fàcceel su ko defee ñu gën ci am ay leeral ak yeneen mbokki taalibe bi kon sëriñ Cheikhouna ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaar di la jox kàddu gi nga fa séenee nuyu ci salaamaaleykum wa rahmatullah naa ñu sant yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu yéen waa daayira soldaar yi waaye di dafay nuyu sëñ Cheikhouna Xuma dafay nuyoo bu baax a baax di ñaan suñu kàddu fekk la ci jàmm ginnaaw nuyoo boog siyaar bi ñu ñëw ci laaj bi rek waaw dañoo am kuréel goo xam dañ koo taxawaloon ci ndigalu sëriñ bi mu tudd waajal di fi safar boobaak léegi nag yaakaar naa léegi mu xaw a diire léegi mu def ñetti at wala ñeent ci xayma yaakaar naa ñetti at lay tollool boobu ba léegi nag ñu ngi ci liggéey boobu di ci def suñ kéem kàttan comme ni nga ko waxee daal liggéey nag moom boo koy def
souvent nga daje nga am ci yooyu dund waaye nag lépp da nga koy def cant rek xam ni bis la boo xam te ni jagal ko du yomb waaye tamit mu jagit dana yomb waaw ndax sëriñ lépp ndimbal sëñ bi la rek ndax boo dajalee ay nit war leen lijjanti ci benn waxtu faaw mu am ay rëg-rëg mais da ngay kii rek diggante bu gàtt rek mu jeex waaw ci liggéey boobu nag ñu ngi ci ànd ceeg suñu jëwriñ yu yaatu ñu bari ku ci mel ni sëñ Gala Sylla mooy suñu jëwriñ ci groupe ba ak ci liggéey bi yëpp lépp lu ñuy def daanaka dañuy ñëw ci moom waxtaan ak moom lu mu ci digal ñu def loolu te kenn jiitu ko ci liggéey bi ginnaaw biñ ci am ndigalu sëñ bi sëriñ bi tamit jox ñu ko waaye ànd ak ñun liggéey ba ndax lépp loo xam te ne dafa màcc ci façon boobu ñu dénk su ñëwee da koy teg suñu loxo ni ñu fexe leen fenn fu ne la fa war a dem fa loolu la ñuy wax waaw waaye nag ak dongo yi kër gi yëpp nag waaw mën na maa wax cax ñun ñëpp mën na maa wax ñëpp parce que lii naan soldaar yi ñu baree nga fa ñu baree nga ca kon mbir la moo xam te nii mbirum kër gi la ndax waajal di si safar lañ ko tuddee te am murit moom amul lu ëpp màggalu Tuubaa kon yaakaar naa loolu kuréelu kër gi yëpp la yaakaar naa ñi nekk soldaar yi ñu ci bokk bari na trop mën naa cee lim ko ci mel ni sëriñ Seexuna Faam mu ci am ci taxawaay bu am solo wallaahi alazim ñoo ngi koy sant bu baax di sant ñoom Seexuna Gay ñëpp am nañ ci taxawaay bu am solo même njabaru sëriñ bi tamit ci lañ bokk ndax kuréel la goo xam te ne dañ koo taxawal ci niñ daan gis kër gi doxee ñu bëgg mu gën a mucc ayib waaye fekkoon nañ fi liggéey yoo xam te nii baax na mais mbirum sëñ bi moo doxee noonu ndax day toll foo xam te nii mag ñi dañuy dem ba am yàgg duñ mënati gone yi ñëw loolu la kenn ku ne la nga tollool ak fa nga tollool da ngay def lu toll noonu looloo tax bi li kiyee ñu nekk ci loolu di ci góorgóorlu waaye di sant gone yi nga xam ñooñu lañ bokkal liggéey bi wax dëgg yàlla jàmbaar lañ ci liggéey bi trop wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam naa ñu yem foofu ba keroog ñuy kiyaat la leen rek waaw jërëjëf sëñ Cheikhouna waaw mu mel ni kuréel gi bëggoon nañoo xam ci yenn jamono la soso ak ci ban anam la sosoo waaw kuréel gi anam bi mu sosoo mooy ci màggal gu mag gi mooy sabab li ndax dañ daan gis souvent màggal gi dañuy gis léeg-léeg gan yi duñu am benn kuréel boo xam te ci màggal gu mag gi mooy sasoo loolu kenn rek moo fi daan yor muy Baye Sale léegi da ciy néew doole moo tax ñun gone yi sëñ bi jox ñu ndigal ci atum 2021 yaakaar naa 2021 nit ñu dama bëgg bis bu ñëwatee ngeen koy taxaw yéen ñëpp loo leen am ngeen dajale ko lu ma am jox leen ngeen fexe ba ku fi ñëw lu mu soxla ci wàllum xewlu mu mat sëkk ci loolu lañ ubbee liñ naan groupe WhatsApp def ci ay gars yu bari lancé affaire bi def ko 2000 francs at mi 2000 francs ba lu waay man 2000 francs ba lu waay man waaw nga xam ci biir loolu ci lañuy dajale lépp loo xam ci la ñuy soxla ci lu mel ni wàllum fruit ay boisson xeet yooyu ndox yëpp loolu la ñuy dajale mu bari mu néew dem ci groupe ba dajale ko jën ci ay xéewal bisu màggal suba la màggal bisu màggal ak après màggal yëpp loolu la ñuy dajale di ko jox gan yi bu dee ñu nekk ci néeg yi kenn ku ne dañuy dem la ngay soxla toute la journée màggal ñu yóbbul la ko gan yi fu añ jotee ñu ànd ak gone yi fu waay nekk ñu indil la li nga xam ne ñu ngi sant nag bu baax ci doxee ndax wax dëgg yàlla wéetuñu ci ndax kuréel ba boo fa demee njabootu sëñ bi ñoo fa ëpp ñoom sëñ ëboo mën na maa tudd moom yam ci moom waaye ñoom ñëpp ku ci ne sa addiya day am solo ñoom ci man addiya yu duun lañu indi jox ñu ko bokk ci liggéey bi ñoom ñëpp waaw kon loolu ñu ngi ciy sant di sant sëñ bi waaye di sant ñoom Seexuna ñëpp Seexuna Gay nguy Seexuna Gay wax dëgg yàlla baylaat Diop sëñ Seexuna Mbàkke Touba Belal sëñ Seex Ndooy nga xam te ni wàllum xaalis bi moom lañ koy jox moom tamit kenn mënu ko ci ñoo ngi ko ci sant mu ciy def liggéey bu am solo ndax wàllum liggéey ak xaalis yi dafa xaw a metti waaye sëñ Seex Ndooy da ciy def liggéey bu am solo ndax lépp luñ ko jox ku mën a nekk dañ koy bind totalé ko dugal ko ci groupe bi ñëpp xam ne lii lañ am luñ bind ñu bind facture joxe ko noonu la koy doxalee wax dëgg yàlla muy liggéey boo xam te ni man mi suñ borom dogal ma jiire ko mënuma ko wax dëgg yàlla loolu ña ngi ko ci sant waaye di santaale mboolem ñoo xam ñu ngi ci liggéey bi muy ñoo xam te ne am nañ ci jom am ci fulla ku ci mel ni soxna Faagay ci jigéen ñi boo ko tuddee mën na ko yóbbaale am na ci taxawaay soxna Awa Cuun ñoom tam ñu ngi leen di sant sëñ Mor Soran ak ñoom sëñ Xaadim ak ñëpp ñu am ci taxawaay bu am solo boo xam te nii wax dëgg yàlla suñ xol sedd na ci ak di waaye nag bu loolu jeexee tamit ñu am cant goo xam te ni dañ leen koy jagleel yéen muy cant goo xam te nii du dama toog ci plateau bi da ko wax dama koy wax tout le temps ndax xam nga yaatal dafa am solo
te kii day nekk fii kii nekk fii kii nekk fii mais ñun ñëpp ñoo bokk lu ñuy def ku ne xam na ni lii dawul am màggal kon lii affaire bu rafet la loo xam te ni lu mat a sante la waaw ñu leen di sant bu baax seen taxawaay ci kër gi ndax loolu wax dëgg yàlla képp ku nekk fii war gis nga ko ñu ngi sant nag waa Maharif comme ni ma ko waxee sànq bu baax waaye yéen moom wax dëgg yàlla seen taxawaay ñu ngi ñaan suñ borom doole ñu mun maa wax ci yéen barke Seexul Xadim dañu ñaan suñ borom doole leen a dimbali ba li ngeen bëgg ngeen am ko ni ngeen ko bëggee waaye lii moom wax dëgg yàlla yokkute la te yokkute gi gis nañ ko ci côté yëpp gis nañ ko ci côté yëpp gis nañ ko ci Pastef bi gis nañ ko bëgg-bëgg bi gis nañ ko ci dogu gi te yaakaar naa kuy liggéey sëñ bi loolu da ciy am solo ak booloo gi ngeen def parce que loolu lañu suñu borom digal yàlla dañuy wax ni waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu na ngeen booloo ci buumug yàlla gi waaw te bu leen tàqale ko jamii'an la wax kon booloo gi ngeen def yéen gone yi di liggéey ñi nekk fii lii wax dëgg yàlla rafet la te dawul am te yokkute la ndax ku pare boo duggee site bi gis liggéey bi loolu dafa am solo parce que adduna bi moo toll foofu ndax loolu dana tax nit ñi gis seen liggéey ñi xam ni ñii kat ñooy wàkk Sëriñ Seexuna kon loolu cant la goo xam te ni ñu ngi leen ciy sant bu baax di ñaan suñu borom gën leen ceel dooleel bu baax a baax a baax waaye di sant ñoom sëñ Galas ñi nga xam te ni kuréelu ñoom sëñ Galas yi joxe ndékki suba gi maa nga ca membre ya laa bokk waaye taxawaay ba dafa rafet kon taxawaay boobu ña ngi leen ciy sant bu baax di leen gërëm muy liggéey bu am solo waaye di gërëm it waaw waañ wi yëpp rek kër gi yëpp daal waaye yéen moom wax dëgg yàlla dañ leen di beral ak cant yàlla xam na ko waaw man moom mooy loolu daal yàlla xam na ko barke Sëñ Tuubaa jërëjëf xam naa bu leneen kii yaate rek incha allah jërëjëf Serigne Cheikhouna kàddu yi am na solo ndax kër gi moom mel na ni moo yaatu rek ba bu yaatoon nag faaw kër gi màgg ay pàcc am ci waaye nag lépp sotti def ci la rek ndax su ma manqué dara su ma demee si moom mu jox ma ko su manqué dara su ma ñëwee mu jox ma ko su ma manqué dem ci Galas la mu jox ma kon mel na sëñ bi boole nañ ci lépp waaye pour mu yaatu faaw ñi dañu ne fee mën a jokkalante léegi ngir lépp mën a daj kenn ku ne noonu lay doon kenn ku ne nekk fenn rek liggéey sëriñ bi rek waaw kay moo tënk lépp waaw ndax tey bi ñu xëyee suba maa ngi profité di santaale ñi jànkat alxuraan yu baax seen taxawaay bi am na solo ñu ngi leen sant bu baax xam nga kii yenn naa jàng sayit yow nga yenn fële sa Galas kii nekk fii kon moo tax at bi dafa am solo kenn ku ne da ngay nekk ci benn pàcc rek waaw ndax Sëñ Galas mi wax na lu am solo ci wàllum xasida yi di ci soññee moom foofu la ko yàlla féetale te murit amul lu gën xasaay Sëñ Tuubaa yi kon ñu ngi leen ci ñaan baax di leen sant di ñaan suñu borom gën leen dooleel ndax mbirum sëñ bi noonu lay demee mbir mu bari la ci misaal day mel ni ñaar fukk la kenn ku ne day jàpp fenn rek bu kii nekkee fii kii nekk fii kii nekk fii rek liggéey bi mat kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek xam naa bu kii incha allah jërëjëf Serigne Cheikhouna xam naa mu mel ni am na ay yeneen mbokk yu ñu bëgg daal laal xam mu gën ndax li nga wax rek dañoo bëgg mu gën a yaatu voilà ba kenn ku ne gis ci boppam ba nga xam ne ci ne képp ku ñëwul rek waaw day jàpp ne ci moom ci coobare la ñun du suñu coobare am nañ yéene moom wallaahi képp ku ñëw ci bis bi rek ñëw def ay kàddu témoignage mu ci di diggante taalibe yi ak sëriñ bi wala diggante sëriñ bi ak mbooloo mi ci kër gi diggante ñi tuddee ay doog ak taalibe yi nga xam ne ñun ñëpp benn lañ kon xam naa dañu joxaat suñu fàllu kàddu gi rek bu fekkee am na loo xam ne mi ngi ci xelam te suñu xel yëpp di ko laaj rek mu gën ñu ko mën a faram fàccee rek su ko defee ñu yëkkati jotaay bi doonte xañ na ñeneen mën nañu ñëwaat sax waaye lépp ci liggéey bi doon incha allah rabbi kon si Cheikhouna ñu ngi la jaajëfal bu baax yow moom yàgg na jërëjëf sëñ Cheikhouna comme ni ko sëñ Cheikhouna waxee rek dama ci dellu si waat jëmmi Maharif bu ñu wax Maharif bu dee jëmmi doomu aadama rek jëmmi doomu aadama lañ koy mën a tuddee jëmmi doomu aadama nag dafa ànd ak suñu borom saxal koy loxo saxal koy tànk saxal koy nopp saxal ko dafa mel ni da benn da ci mënut a ñàkk waaye fi ne boo doon xool tey soldaar mii ci daayira ci kër gi dafa mel ni lu mënul ñàkk la lu mënul ñàkk te damaa jàpp ne lépp lu méngoog diine ak lislaam méngoog yoonu murit taxaw muy sart yoon wi yellu na fépp waaye rawat na kër Sëñ Cheikhouna gi rawat na kër Sëñ Cheikhouna ndax dafa mel ni Sëñ Cheikhouna man li may doon tut tànk daan ma fekk daara ji te lépp sama lépp moom ma ko defal di ànd ak sama waajur ci lépp ma gis ko moom mi nga xam ni mooy siblaat mooy waajuram waaye gënoon a sonn maanaam ñi nga xam te dañoo ñëw indi leen daara ji rek mu yem ak ñoom yem ak donka yi ñu demee ba suñu borom dogal ni ñu ni kuréelu xasida mi ngi fi taxaw dañ naan delloo nañ mbattu ca ndaala rek sur kuréelu xasida comme li ma waxoon siblaat rek ni mu toll ci xasida ni mu ci liggéey yaakaar naa xasida yi ngeen dégg fii gars yi di ko jàng ci ko dal tursi xani yeeg lam ñoon xuni yeeg yu bëree bëri moo ko dajale ci passé bari na ci loo xam liggéeyu noo ko yeneen bari xam-xam muy seen saam ñëpp liggéeyul na ak ñoom kon xasida bu delloo kër si daat nekkaat fa gën a yëkkat ci kaw dellu na fa mu dëgg kon nag ñu ngi sant yàlla di sant Serigne Touba di sant mboolem koo nga xam ni yaa tënku ci
kuréelu kër gi maanaam muy kuréelu gi sëñ Seexuna Kay di wax moom itam dafa mel ni mënu fa a ñàkk ndax gis nañ màggal Tuubaa ni mu daan demee màggal gu mag gi jamono sama ñëpp ak mën a yem da ngay nekk si ko tal doo tal kii fii say gan ngay tal waaye ñoom ñoo fi nekk sacrifice seen jëmmuñ ñi kon nag boobaa ñoom ginnaaw ñu seen doole yëpp ñu ngi koy jeexal ci kër gi buñ xoolee am ndongali Fallou Gueye ci kër gi war a bokk war a taxaw ni seen Seexuna taxawee wax dëgg yàlla war naa mën a lam poosam ñeent téeméer wala bu amee lu ko ëpp mu jox leen ko ñu nekkal ko ca kon dafa mel ni seen kuréel gi mënul a ñàkk loolu day dafa rafet ba dem ba ci gàmm gi day taw feexe ba ñoom dañ koy lawal ba ci gàmm gi sax boole ci kon dara mënu ci woon ñàkk kon mu mel ni kon maarif ak ay bànqaasam ak i bagaasam ci biir yàlla na yàlla gën a aar gën leen a sàmm sant bu baax suñu Xaadim Mbàkke suñu jëwriñ moo suñu Seexuna ñaanal ko mu fan wu gudd ak ku mel suñu Fallu Galas si la moom itam kuréel gi du ceegee ne ñi toog ci kuréel bi jàng rek ñoo ci bokk am nañu bokk ci kuréel bi jàngunu kon moom yéen ñëpp la ñu tàllal loxo sëñ Labdoulaat Fall mi ngi ci dañuy jox ay bañ sëñ Mara Seck sax ay conseils yu rafet lañ ciy jox moom itam ci la bokk ci biir kon nu ngi leen di ñaan di leen tàllal loxo ñëpp rek leen sant leen balu xaq di jégalu ci guddal gi nag yéene dong la ñuy waxee waaye amuñu xam-xam amuñu xel mi sunu làmmi dafa tut waaye nu ngi koy tub ñu ngi koy balu xaq sant ci yàlla bu baax fekkee dara jum na ci lu ci dëngit matati doomu aadama rek yàlla ñu ko yàlla tuubal jégal ñu ngi koy jégalu yàlla mu jégal nu ko tuubal ko mboolem mbokk jil bi dina la amaana jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Fallou jërëjëf sëñ Seexuna guddal gi moom mënul ñàkk ndax wax bu moo njëriñ moom mënta gàtt mënoo koo tënk ci ay benn minute ak ñaari minute ndax faaw leeral yooyu di am solo kon xam naa ñu ngi leen di ñaan yàlla suñu borom lépp luñ fi sumb rek suñu borom gën ñu koo jàppandal di ñaan lépp luñ fi liggéey it day si ngërëm Sëriñ Tuubaa te mu tegal ñu suñu sang bu baax bi si biir suñu borom dolli ko ak fan ak aw wér gu yaram lool barke Seexul Xadiim ak barke bisu booy juróom wii lépp luñ fi liggéey daal ñu ngi ñaan si kàttanu suñu borom mu dolli ko ak wér te guddal fan wa ndax yàggam bi mooy suñu njariñ ñun ñëpp kon nag jërë ngeen jëf ñu ngi leen di siyaara baax di leen jaajëf leen baalu ak te leen ko baal wasalaamaaleykum wa rahmatullah kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi